kër goo xam ne si ne dañuy xuloo jubóowul di xuloo rek borom kër bu sañoon waa këram ay soxnaam ak i doomam ñëpp dañuy juboo nekk benn. ñu ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi vidéo bu ñu dugal rek nga mën ko am. léegi tey alxames 24 octobre 2024 la baax mbokk tey. jërëjëf Abou Boussa Imam Yaali jërëjëf di yéen ñi topp di bàyyi xel Majalisu Saalihin Xeltu TV majalis ak yeneen sunu site internet yi. ñi ngi leen di jaajëfal baax a baax Imam noonu nga ko waxee. waaw tey li ñu njëkk a joxe mooy. kër goo xam ne si ne dañuy xuloo jubóowul di xuloo rek borom kër. bu sañoon waa këram ay soxnaam ak i doomam ñëpp dañuy juboo nekk benn. loolu nag léeg-léeg mu xaw a jafe. waaye képp ku am ay soxna yu jubóowul. waaw wala képp ku am ay doom yu jubóowul. wala képp ku jiite mbooloo nga bëgg ñu juboo. waaw Imaam da ngay bind wala xadd karam naa bani aadama. ba ay ba jeex. waaw bu ko defee nga yaatal miimi ca nekk yëpp. ñi nga xam ne ñoo jubóowut. ñëpp ngay def seen tur ci biir miime Imaam. ginnaaw ba nga jiitalee sa tur ndax yow yaay taalib bi. def ñëpp seen tur. Imaam boo noppee. wutal bopp bëy meen waaw nga togg ko ba mu ñor waaye boo ko togg nag saafara si moom nga ñu liggéey bu ko defee nga fexe ba waa kër gi ñoom ñu xuloo ju dëngoo di xuloo di werante ñoom ñëpp ñu lekk ca Imaam wallahi barke Serigne Touba dañu mel ne ñu bokk ndeeg baay bëgg juboo bañ juboo incha allah waaw kon day bind wala xad karam naa ba aaya ba jeex bu ko defee boole ko bopp ñulug saafara si bu ko jàmbee lay def ca ñulug ba macha allah waaw Imaam koo xam ne dafa yëg ci yaram bu diis gan wala mu yëg ne ngelawal saytaane moo ko dugg te am na ñoo xam ne bu timis jotee seen wet gi commencé métti waaw wala ñoo xam ne bu timis jotee seen bopp di wangi waaw ñooñu loolu mooy ngelawal saytaane Imaam comme dugg Imaam da ngay bind ñetti fatiha waaw fatiha bu góor fatiha bu jigéen fatiha bu ngulungaana waaw boo noppee Imaam nga daal di ñetti takki ngeer def ko ca saafara sa doon ci ndox mu la mën a sang nga sangoo ko ñetti fan fu mu fekkoon ngelaw seytaane dugg la dafay daal di génnaat ba set wecc Imaam te loolu nit dana ci fay ay junni dëgg la te saafara kon maa leen ko may waaw Imaam koo xam ne dafay lijjanti wàllum kayit waaw lu mel ne tukki waaw visa nga xam ne doom ju góor la waaw dafa jafe rendez-vous sax ak jafe léegi fi mu ne nii rendez-vous sax dafa jafe waaw Imaam waaw da ngay daal di bind wa rafahnaahu makaanan aliyyan 70 fois ak wa rafahnaahu laka zikrak moom 70 fois waaw Imaam boo noppee nga daal di nga boole ci saw sant da nga ko bind ci suuf boo noppee ba tëj masalan bu dee yaali bu dee loo bu dee faar bu dee jëng waaw bu dee yaali bu ko defee nag suuf sa nga dëkk ba nga bëgg a dem nga fexe ba seen ambassade nga am lu bokk ci suuf sa mais ambassade yi dañ ko kii de dañ ko pavé de dañ ko karaw waaye boo demee ba jub ko rek maanaam foo toll boo ko jubee nga xam ne sa bërëb ba nga jëm li def sa diggante mu bariwul fexe ba tibb ci suuf sa mooy remplacer foofu def ko ca saafara si Imaam sangoo ko incha allahu taala suñu borom dana ko jàppante ci lu gaaw a gaaw li nga wax ne waxat nga ne da ngay bind sant ci suuf waaw sant ci suuf tibb ko waaw ci nga koy tëjee sant ci suuf ci ngay bind maanaam boo bindee àgg nga def yaali ci suuf waaw nga def yaali ok yaali bay dem ba waaw yaali ñaat la sax yaa 10 lam waaw doom ko laaj nag yi bind nag fi yaali ñaat la non waaye 40 ans la 41 waaw loo ko ëpp loo 44 la 44 Imaam waaw kuy yaakaar muy tas waaw ñoo seen du yaakaar mu tas waaw nit di leen yéene lool bëgg leen a jox sax waaye ndeysaan du xam lu tax nit ki joxu leen waaw yaakaar mu tas lu am la ñu dal bindal wasam si waaw bu góoram bu jigéenam bu ngulingaana waaw Imaam boo noppee nga daal di wut li nga xam ne si ne mooy der ko kundu waaw ndomba lay nekk nga ndomba ñetti gaw loo yaakaarati du tas sa yaakaar mu tas moom jeex mais delu kundu est-ce que mën naa julliwaale delu kundu kund nag damaa xamuma ci rab yi am sell la bokkam déet am na fell kay waaw kon moom lu ñu sib la kon moom doo ko julliwaale dañ ko sib rek waaw moom nekkul xaraam waaw kon baax na waaw moom nekkul ak ñoom gaynde ak yëpp waaw ñoom gaynde dañ ko sib ok bu dee mbaam kër wala mbaam xuux ak yooyu mooy xaraam waaw kay xaj ak yooyu waaw Imaam koo xam ne dafa bëgg a juboo ak borom këram xëy na borom kër war na ko gannaaw waaw borom këram joxatu ko yitte borom këram faaleetu ko waaw Imaam na bind ñetti alam nasra ubbi miim ya Imaam moom lay boole ak meew may way def ci mburu Imaam suul ko fuy tooy waaw bu soobee suñu borom bu meew ma wayee borom këram dana wuñuwaat dana jubawaat ak moom mbaa du noob dana jubawaat ak moom Imaam baax na na ko suum fuy tooy Imaam kaaraangeeg léegi nii kaaraangeeg tul waaw wala kaaraange total la totalement kaaraange tul sax waaw bu dee tul
da ngay dem ca sóotu Kahfi. sa tur bi joxe ko de. sa tur bi nga defar sa bopp doo ko joxe. boobu moom macha allah. du ci rox galgal. waaw boo yow laa koy jox. waaw yow mi yaay sama secrétaire. waaw imam kon kaaraange total. waaw suuratu xamar ngay bind. xamar waaw muy nu tuddati suuratu xamar. xamar waaw moo nga bind. waaw aaya bu nekk ak xalimaam maanaam aaya bu nekk xalimaam. ko ndaw xalima yu bari. waaw maam boo noppee nga lakk xalima ya def ko ca saafara sa sangoo ko juróom-ñaari fan. ku la liggéey balaa mën ñaari fan ma faatu ca saa si incha allah. imam ba tey lii ak jubóole la. waaw jubóole rawatina ñaar ñi sëy da nga adat seen tur imam limbam la jox. bu la joxee 20 wala 25 nga bind ko aaya alxuraan bi. wallahu xalaqakum ma taamaluun. bu ko defee imam nga def ko ca la ñuy naan moo xam ndox la moo xam kafe la. ñaar ñi nga xam si ne ñoo xuloo wala ñooy juuyoo. waaw ñu koy naan incha allah yàlla dana def ak cofeel ak bëggante seen diggante te xuloo ko dana dañ. très bien ku bëgg doom. rawatina bëgg doom ju góor imam. imam da ngay daal di bind lii. maza lakkakum fi saxar. waaw moom nga bind juróom-ñaari yoon. waaw incha allahu taala imam loolu. boo ko bindee def ko téere kese waaw moo nga bind aaya bi juróom-ñaari yoon suñu borom daf la may doom rawatina doom ju góor da nga bëgg sax moom la lay ab question la de moom la lay may lu ngeen di def fii waaw macha allah waaw imam ba tey képp koo xam ne si ne dafa bëgg ëmb nga xam ne si ne moom dafa nekk borom këram lu yàgg lool taxawaay bi yàgg mu bëgg ëmb nag bindal ko 92 fatiha muy jàpp Muhammad waaw bu ko defee mu koy naan suba ngoon incha allahu taala balaa mat weer ndem borom këram mu ngi fi te borom këram amul jenn jàngoro suñu borom dana ko may ëmb. très bien wala nga bindal ko juróom-ñetti kun fa yakun yow juróom-ñetti kun fa yakun waaw wala rabbi laa tasini farda wa anta xayru waarisin 41 waaw muy boo ko bindalee boole kooku suufu ngóori mu ci naan di ci diw biiram loolu bu doon gàllankoor moo ne ci biiram sax ba mënta jël ëmb dafay daal di dañ ba set wecc incha allahu taala bien bokk na ci li jàppandal wërsëg imam mooy da ngay li jàpp na wërsëg da ngay wut ab palaat benn palaat bu ko defee nga def ci lii wala nga bind ca surtout waaqe xam ba mu jeex xam naa ne kon palaat bi ko da ngay bind di far waaw da ngay bind di far ba kera ngay eggale ndax surtout waaqe xaw naa bëri 99 aaya la ci yenn téere yi teg ci inna rabbaka yabsutu rizqa liman yashaa'u wa yaqdir 99 bu ko defee nga teg ca allahumma in kaana rizqi muy ñaanu sëriñ fàllu ga allahumma in kaana rizqi fi samaa'i fansilhu wa in kaana rizqi fil ardi faxrijhu wa in kaana rizqi bahidan fa xaribhu wa in kaana xariban fa baarikhu lii bu ko defee imaam bu ko defee loolu moom ngay sangoo incha allahu taala bu dee wërsëg rek ak alal suñu borom nga wut ñetti nga bi pepp nag ñetti nga bi pepp nga def ko ca boo noppee segg pepp ma saraxe ko ay picc incha allah suñu borom day daal yokk sa wërsëg lool temps bi jeex na de temps daa jeex bu dee bët yi metti waaw koo xam ne ay bëtam day bas wala bët yoo xam si ne léerut bët yi metti imaam da bind allahu rahman na ko bind fukk ak ñeent yaa sakuur mu bind fukk ak ñeent bu ko defee di ci naan incha allahu taala bëri da daal di delluwaat mel na meloon wala mu gën koo leer très bien waaw kon daal lii la andi woon baaxee ko bokkee waaw léegi temps bi jeex na tabarakallah yemook fi ñu war a yëkkatee jotaay bi macha allah tàggool waaw dese na 6 minutes moom non loolu bokku ci 6 minutes ci la Cheikh Baye Gora wala installé woo toog jekk-jekkal waaw léegi lan moo tax man su ma démarré yow bu nekkee fee di añ wala ñu xaabaabalo heure bi jàll maam duñ ñu ko delloo loolu ñun la kan moo ñu tey tàmbali ñun boobu ñun la di kan waaw Cheikh Fall rek la waay Cheikh Fall rek leen Cheikh Fall mii ngay wax de Cheikh Fall mii lay wax ni ok kenn du ma dugal Cheikh Fall rek leel Cheikh Fall mii rek leel ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp imam waaw di la jaajëfal bu baax a baax macha allah di amaan mbégte ci jataay bi di jaajëfal ñi nga xam si ñooy soppi auditeurs yi sama doomu day nga nee nga yow waaw ngalax mi ne kon sama wàll naa la coppal